Sorti encore boo ko laalee walaay du ma ne ku mën na def ndax lii ci xew ci Mbacké ak Touba président Ousmane Sonko moom dong moom kot moom kese moom moo ko mën. Regardez, admirez ce festival de lumière. Admirez ce festival de lumière. On est à Mbacké, on est à Mbacké, on est à Mbacké. Billaay wallaay taalaay lu nit mënul ci Ousmane Sonko moom mi nga xamante ne mooy borom agenda bi nga xamante ne mooy dicter le rythme de la politique sénégalaise. Bro est sorti, bro est sorti. Mi ngi noonu. Mi ngi noonu exceptionnel Mbacké là le festival de lumière à Mbacké le festival de lumière à Mbacké exceptionnel le président Ousmane Sonko Baye Fallu askan wi exceptionnel. Écoutez cette jeunesse, écoutez ces cœurs qui vibrent. Exceptionnel. Le président Ousmane Sonko qui lève les bras en signe de reconnaissance. Je vous l'avais dit, waxoon naa leen ko, le rendez-vous de Mbacké aura bien lieu. Le rendez-vous de Mbacké est là, il est là. Mbacké a dit oui au président Ousmane Sonko. Drapeau Sénégal baa ngi flotté. Ñoo ngi Mbacké Bawol. Président Ousmane Sonko dugaan na ci oto bi. xam naa waa kër ñàkk jom léegi ñu ñëwaat chargé waat ndax lies la ñuy bañ sénégalais ay sénégalais yuy dund lu neex la ñuy bañ te lii dafa neex président nee na oto yi avancé président nee na oto yi déglu leen woy bi Le rendez-vous de Mbacké, ndeysaan, le rendez-vous de Mbacké, c'est un rendez-vous d'un homme, Ousmane Sonko, Baye Fallu askan wi ak ñi nga xamante ne moo di jeunesse Mbacké. Rendez-vous baa ngi noonu. Jeunes yaa ngi noonu génn gunge waat ko. Les gens sont des patriotes, ces jeunes sont des amoureux de la République du Sénégal. Ces jeunes, Sénégal moom moo leen ñor. Ces jeunes, Sénégal la ñu bëgg. On m'a montré, image bi est devenue virale. Gis ngeen ko ci internet bi, des jeunes de Mbacké qui escortent les forces de l'ordre pour ñu rejoindre seen auto. Ça c'est le patriotisme au sommet. C'est le patriotisme au sommet. Billaay wallaay président Ousmane Sonko moo yor ay ndaw
président Ousmane Sonko moo yor askan wi président Ousmane Sonko moo yor jigéen ñi le Sénégal est là Mbacké Bawol a dit oui Mbacké Bawol a dit oui exceptionnel regardez cette marée humaine exceptionnel exceptionnel tey amul ko mën na def ndax lii président Ousmane Sonko dong moo ko mën fii tey amul ko mën na def président Ousmane Sonko moom dong moom kott moom rek moo ko mën a def nous sommes à Mbacké Mbacké Bawol il est 20h11 on est à Mbacké gis ngeen ak lëndamaay bi gis ngeen ak détermination bi on va avancer certainement on sera encore gazé mais dara ndax lii Sénégal moo ko bëgg on est en train d'exercer notre liberté d'expression, notre liberté de mouvement, de circuler librement dans un pays démocratique et qui s'appelle le Sénégal. Les batailles de nos anciens, les batailles de nos devanciers, on a l'obligation, ñun Sénégalais jeunes yi ñu maintenir ko. Sénégal ca kanam, président Ousmane Sonko en général, en Baye Fall askan bi est là sur le grand boulevard de Mbacké qui s'achemine, qui avance dans la nuit noire, qui avance entouré d'un festival de lumière. C'est exceptionnel ce qui se passe à Mbacké. Mbacké, c'est exceptionnel. Tey du ma ne ku mën na def amul émotion bu may naan loo bu may wax loo ku mën na def parce que la seule personne bu ko mën a def moom kott moom rek moom dong c'est le président Ousmane Sonko et nous sommes là en train de le vivre en direct malgré les agressions mi ngi noonu gars yi commencé waat nañ defati nañ seen mënin y a pas de souci dañoo bàyyi kilifa suñu ginnaaw yàggul bëgguñu ñëw ba fii di ko indil galgal kilifa boobu moo di le xalif des Baye Fall bu président Ousmane Sonko ñëw xool liggéey bi wax ci lu baax en même temps dina woo na déjà tous les patriotes d'ici et d'ailleurs ñu jàpp ci liggéey bi ndax liggéey borom Touba warul laal suuf ci kaw rek ci kanam rek mi ngi noonu Mbacké mi ngi noonu il faut allier le spirituel et ak li nga xamante ni moom mooy la politique ci loolu la ñu nekk Ousmane Sonko de xeexal askanam c'est une recommandation divine xeexal sa askan ñoo ngi nii on est là on avance comme j'ai dit dans la nuit noire on avance le président Ousmane Sonko en symbiose en harmonie avec cette jeunesse sénégalaise ñun duñu ay ragal on avance, exceptionnelle mobilisation. Le rendez-vous de Mbacké est là. Admirez cette marée humaine, baffolée. Au fond, les jeunes sont là. Que les geôliers de la République, qui lancent leurs lacrymogènes, qui lancent leurs balles, qu'ils tirent en fusil sur cette jeunesse-là. Mais elle est tout aussi déterminée que les parents qui sont à la maison, chapelet à la main, qui prient. Suñu yaay yi pour que le Sénégal soit ce beau pays, pour que le Sénégal soit ce pays développé, pour que le Sénégal soit réconcilié avec li nga xamante ne moom mooy sa dignité, son souverainisme, cette dignité retrouvée li nga xamante ne président Ousmane Sonko moo koy incarné di jox wàccuwaay dëkk bi Touba di jox wàccuwaay dëkk bi di Mbacké. Nous sommes là, nous sommes des privilégiés de l'histoire. On marche triomphalement aux côtés d'un homme exceptionnel, Baye Fallu askan bi, le président Ousmane Sonko qui avance et qui progresse. Bàyyi mu def
Mi ngi noonu, le président Ousmane Sonko est encore sorti. Le président Ousmane Sonko est encore